assalamualaikum bokki tay la altene ñent fan ci wéru tam xarit ci atum jundi ak ñent témir ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yonente bi sallallahu alayhi wasallam depp ak ñaar fuk fan ak ñent ci wéru ut ci atum ñaar jundi ak ñaar fuk ñent fan nak bokul ci lim yu fat yi bis bu rafet la mënes ci watu wala dalo ci wala tak ci ab sey wala yeggale ko ci wala sanc ci kër wala tambali ci dara ak yu melni ñom bu dé bisub altene bi liñ ci gëna taamu moy ko ci watu wala ko ci dalo ñaanuk bis bi allahumma inni a'udhu bika min al-barati wal jununi wal juzami wa min sayyi al-asqam hadith bis bi yonentibi sallallahu alayhi wa sallam neena bu kenn ci yeen bi wedde ngir lor ju wacc ci kawam bu fekke ne dem na ba mbebet de munta ñak bu boba na wax ñaan gi muy yow yalla ma ngi lay ñaan nga dundal ma bu fekke ne dundu mo gën ci man ma ngi lay ñaan nga faat ma bu fekke ne faatu mo gën ci man hadith bi bukhari moko netali waxtu julli suba dañ ko julli juroom waxtu wu tegal ñen fukki simili tisbar ben waxtu wu tegal fanweri simili ak juroom ñaar takusan ñent waxtu wu tegal fanweri simili ak juroom ñaar timis juroom ñaar waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juroom ñaar ge juroom ñett waxtu wu tegal fanweri simili ak juroom ñett lolu moy waxtu julli ci touba ak liko wër bu fekke ne ko touba soko fete penku ñaar fukk ak juroom ñaari kilometre wañil ben simili soko fete sowu wala gannar wala salum temere kilometre yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ben waxtu wu tegal juroom fukk simili ak ñent di so juroom ñaar waxtu wu tegal ñaar fukk simili ak ñent yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.